jàng nag alxuraan dee ko jàng alxuraan dee ko jàng utlu ma uxiya ilayka minal kitaabi lii nga xam ne daa la ko wax yu muy alxuraan nag dee ko jàng alxuraan jàng alxuraan jàng alxuraan lu ñuy jàng lu nekk moo ci gën a baax lépp lu aw làmmiñ di tudd kii moo ci gën a baax mana alxuraan li muy def ci doomu aadama ci baaxal ko ci defar ko dara mënu ko yéen mbokki jullit ñi maa ngi leen di waatal ci sunu borom subhanahu wa taala te duma ko te ñu mukk ci waat googu mooy téereb alxuraan bi lim man ci xol dara mënu ko amul jenn wax ju ko man waaw amul jenn wax ci kaw suuf joo xam ne ni alxuraan di defare ab xol maanaam joojo wax mën na ko mën naa leen jox niral ndox mii di jógee asamaan nga xam ne mooy ñoral gàncax gi ndox moomu lim man ci gàncax amul meneen ndox géej sax mënu ko ndoxum géej mënu ko ndoxum dex mënu ko ndoxum teen mënu ko ndox mii doo nga ko man lii dañ ko wàcce pour mu defar xol alxuraan dañ ko wàcce ngir mu defar xol donte sax xamoo li muy tekk del jàng donte sax da ngay jàng njàngum dàq weñ nga xam ne maanaam boo ci aw weñ dalee li fi dàq ko weñ doo mën a jàng baat bi sax wa qaaruuna góorgóorlu fi ijji yëpp ijji alxuraan ci gën a baax waaw bu da nga firi ijji maanaam ijji lu bokk ci alxuraanul karim yéen yàlla Muhammad nee na kii jàng alxuraan wa alay shaq mu metti ci moom lool kooku ñaari yoon lañ koy fay xool boobu teeri sëñ bi bul ne ma nag waaja nga xam ne moom daa mën a jàng kooku kenn xanaa kon amu ñaari yoon ko wees na foofu ko jaar na foofu ba jàll utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jàngee alxuraanul karim da ko doon naafile ci guddi yi nga dem ci asalafu saalih tàmbalee ko ci saxaaba yi dem ci attaabi'un ni ñu doon jàngee alxuraan dafa yéeme am nay jamono guddi Madina maanaam kër goo fi jaar da ngay dégg am riir muy riirum alxuraan ndax jullit ñi dañ doon rawante ci buntub jàng alxuraanul karim waaye léegi gis nga ko jumtukaay yu yees yi tax na daanaka bëreetuñ ñuy jàng alxuraan da nga koy mokkal sax wax dëgg yàlla sax daanaka rek waaye day mel ne daal ana kan moo gën a rafet yàlla ay wax kenn allahu nazala ahsan al hadis moo tax wax yëpp moo ci dàq wax yëpp alxuraan da ci dàq te ba mu wàccee ak léegi junni at ñeenti téeméeri topp na waaye muy gën a neex alxuraan bi sax day gën a neex saa yoo koy dégg day mel ne tey nga koy soog a dégg yi gën a doy waar nag mooy nga di ko dégg ci keneen ci lay gën a sax neexe yow nga di ko jàng di ko dégg yow alxuraan mooy ab téere de la hawla wala quwwata illa billah bu leen dara teqaleeg moom bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi anzala ala bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne يجعل له عوجا اسكي قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا kii de moom xam naa ne man jëmm ji daal xam naa jaaxal na man këfur réewul moom kii këfur réewul moom kii yàlla daal xam naa mën naa maye jëmm ji moom génne àddina ak léegi ay 80 nangam waaye rek gis nga ko rek saa yoo ko dee diglu muy jàng alxuraan yàlla bu mu nekk fajar nag alxuraan yi fajar daa am solo de alxuraan yi fajar inna qur'aan al fajri alxuraan yi fajar xam nga day lu ñu alxuraan la hawla xam yéen di musul deen ko mos loolu alxuraan yi fajar leneen la